asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki site internet Rewmi Média ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di leen baalu àq te di leen baal àq tey am mbégte ak bànneex bu baax di jàkkaarloo ak yéen fas yéene waxtaane ak yéen benn ponk muy loo xamante ni si ne ajjuma ko jot dañu koy fas yéene di ànd ak yéen ci kàddu gi ngeen ci ànd ak Séri Bébé ci caméra bi Baye Cheikh et le Roi mbokk yi tey ñu tànn benn tomb fas yéene waxtaan ko mu jëm ci li nga xamante ne si ne mooy kër yi ñeel góor ñi ak jigéen ñi ak jafe-jafe yi nga xamante ne si ne ñu ngi koy am ci kër yi tey nag ñu war a waxtaane loo xamante ne si ne yoon la ñëpp bàyyi ci xel yoon la ñëpp sóoraale ko yoon la itam ñëpp di ci bay seen waar am na kër yoo xamante ni si ne bu yëngoo ñenn ci borom kër yi ñoo koy yëngal ndax doomu aadama fi mu war a njëkk rek mooy jéem a xam fi la yàlla tolloole nga fexe faa toll fi la yàlla yemale itam nga fexe faa yem ndax li nga war a am yàlla xam na ko fi nga war a dem yàlla xam na ko fi nga war a yem yàlla xam na ko bu ci nekk itam bu jotee rek saa borom bi subhanahu wa taala def ko kon yow mi nga xamante ni si ne góor nga yàlla may la soxna su baax mu nekk ak yow di la muñal di la jàppale di la taxaw di la xeetli ngay jóg di daanu mënoo mu lay suturaal ba yàlla dogal nga am teraanga kooki boo amee teraanga war nga koo bàyyi xel bu baax a baax war nga koo sóoraale war ngaa fàttali ko fa mu daa jaar ak yow démb ak barki démb Baye Cheikh ñenn ci góor ñi dañuy am soxna mu leen di muñal di leen taxaw di leen jàppale ku góor ki dem marché di lijjanti ku jigéen ki bu xëyee moom it gàddu si woom dem marché di lijjanti ku góor ki yàlla muy dogal mu xëy suba rek am teraanga daal di fàtte aawa bi fële dootu ko suturaal dootu ko jàppale dootu ko taxaw te démb ba muy metti moom ak moom la woon bànneex ba amoon démb yëpp mu jël ko bàyyi ko ca gannaawam daal di takk xale bu ndaw indil ko su ko defee nag di yàq deram di ko ñaawal te xamul ni ñaareel bi lépp lu mu def aawa bee ko njëkk a def ndax balaa neex ci ñaareel bi rek neex na ci aawa bi ba noppi te ñaareel xaritu jëkkëram lu mu neex Baye Cheikh aawa buurub kër gi moo ko dàq kon yow mi nga xamante ni si ne ab xarit nga na nga bàyyi xel ci ginnaaw buur bi rek ngay topp kon góor ñi nañu góorgóorlu bu baax a baax ci kër yi benn jabar bu la ko yàlla dénkee muy ku baax da nga koy téye ngir jëmmi yàlla ji te nga bàyyi xel te sóoraale ne am na koo xamante ni si ne bëgg na ko yàlla ne ko déedéet doo ko am kon yow mi nga xamante ne si ne yàlla jox na la ko muy sa sens téye ko bàyyi ca sa waar def ci sa kémtuleexi kàttan waaye dara gën a metti nag nga war a yem ci benn jabar di yóotu ñaar ba ñett ba ñeent yow sa bopp atunut benn ngay xëcc ñaar bu sa kër wisaaroo yow yaa ko yóbbi sa bopp kon nanu bàyyi xel bu baax a baax jëf ji nanu yemale bu baax a baax itam soxna yi muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na woon ñaari jigéen boo leen amee te mun leen a yemale dana metti te ay jigéen bi ko yonent bi di digle pour ñu takk ñeenti soxna dane koo ci takk na nga ko yemale ak moroomam kon loolu lu jar a bàyyi xel la lu jar a suuraale la boo amee benn loo ko defal ko ñaareel bi loo defal ñaareel bi defal ko benn bi soo ko mënul nga yemale leen ñoom ñaar ñëpp bañ cee defal kenn loolu mooy li ëpp solo waaye Baye Cheikh ñenn ci borom kër yi fi mu nekk nii jamono ji doy waar goo xamante ni si ne dañuy kekkantoo ak seeni soxna di def ak ñoom loo xamante ni si ne tey jii ay jafe-jafe lay doon ci biir kër gi te bu ñu génnee ci mbedd mi di ko waxtaane waat da ngay gis borom kër yoo xamante ni si ne pour ñu am seen soxna plaisir sax problème lay doon ndax duñ ko may kanam gu leer duñ ko may kanam gu rafet duñ ko yaatal duñ ubbi kanamam ba soxnaam ñeme ko am ñoo xamante ni si ne daanaka buñ xëyee génn seen kër bala ñoo duggaat seen kër gee jot loolu nag di indil ay jafe-jafe seen soxna bu la yàlla dénkee ab muñkat da nga koy muñle jàppale ko ci biir néegu sëy ndax jigéen matul yàllaa ko jox pour mu mott li la kon nag ki nga xamante ni si ne yow yaa ko war a mott li kooku boo ko gënee mata di problème day am kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te góorgóorlu ci Baye Cheikh jamono ji fi mu nekk nii nag war na noo bàyyi xel bu baax a baax sëy yi ndax sëy moom metti na mettiwaay boo xamante ni si ne ku ci duggul doo ko xam te lalu sëyit ka nga bëgg rek nga ca mën a àndal wëlbatiku kon nanu moytandiku bu baax a baax di forcer xale bu jigéen koo xamante ni si ne bëgg ko ndax loolu tamit ëllëg jafe-jafe lay am ca jafe-jafe bu ci mënti am yow waajur wi yaay doon responsable bi kon loolu nanu ko bàyyi xel bu baax a baax ci xale yu jigéen yi jigéen bëgg naa sëy waaye kum ne bëggul rek bëggul ndax moo xam ne tax bëggul te néegu sëy dafa yàgg
kenn ñëwnu ci yàlla def benn fan kenn ñëwnu ci yàlla def ñaari fan kenn ñëwnu ci yàlla def ñetti fan soo cee dugg ñaan nga yàlla am ci njaboot gu barkel ñaan nga yàlla am fa ay at ñaan nga yàlla faatoo fa kon bu nu forcé kenn naan ko kii lan lay may far force wala kii sa doomu diw la dañ la koy baaxee dañ la koy may yooyu bu problème amee rek waajur yi ñooy doon responsabilité bi kon nañu bàyyi xel bu baax a baax njaboot gi ci li nga xamante ni si ne bëgg nañu ko ci li nga xamante ni si ne ñu ngi koy bàyyi xel te di leen sóoraale ndax adduna bi ko toll na foo xamante ni si ne le Serigne Saliou Mbacké waxoon rek moo ci nekk doomu aadama bi moom jëfam ñaar yi la ko buur yàlla subhanahu wa taala séddee muy biiru boppam ak biiru bàmmeelam Serigne Saliou nee na sa biiru bàmmeel la nga xamante ni si ne yaa ko fay def yow yaa koy liggéey waaye sa biiru bopp nag moom yàlla mi la ko jox moo la war loolu la nga cay def saa boo xëyee mu jox la ko kon bàyyi seex nanu bàyyi loolu bu baax a baax xel tey rafetal kër yi te di ko taaral góor ñi nga xamante ni si ne ay borom kër lañu am benn soxna ba ñaari soxna ba ñett nañ leen yamale buñ leen mënta yamale ñu xool bu baax a baax ni ñuy defee ba mu gën a rafet waaye am na ñoo xamante ni si ne ay borom kër lañ seen kër yëngu na ca ñoom ñoo ko yëngalal seen bopp kenn tegu leen ko ñoo ko teg seen bopp ndax doomu aadama boo waree am benn soxna rek ngay am waaye ëpp nay def nag Baye Cheikh sama morom am na soxna rek tey damaa war a am soxna mayit déedéet xamoo ba xam ni mu jote ci kooku jote na ci yow noonu ba yàlla di la ko jox kon doomu aadama na teeylu na ànd ak dal waaye kii man ak moom ñooy ànd ñoo daa dem bërëb sàngam tey jii am na soxna man damaa war a am soxna far force gis nga ñi nga xamante ni si ne ñoo lay pousser naan la takkal soxna tey jii boo amee soxna benn jour cët gi dañuy ñëw suñu ñëwee ànd ak yow ci xew yi wàccee gi ñu ñëw ànd ak yow ci wàccee gi jël-jël gi ñu ñëw ànd ak yow ci jël-jël gi bu jeexee dañ lay bàyyi ak sa soxna bu fekkente ne mënoo ko yor nag ñu ne ba mu xamee ne mënu ko yor lu mu ciy duggee bu boobaa nag problème yi kon yow yaa koy seere kon nanu bàyyi xel bu baax a baax doomu aadama bi moom li war ci moom yàlla xam na ko te saa bu jotee rek buur yàlla def ko kon bu kenn yàkkamti wërsëg wi ndax wërsëg bi mën nga koo yàkkamti ba pare mu ñëw indil la ay jafe-jafe nañuy ñaan yàlla te di ko ñaan loo xamante ni si ne saa bu dikkee rek gën ci ñun te di ko toog di ko xaar di ko wakkiloo nag te bañ a yàkkamti dara bu ko defee Baye Cheikh ci ñi nga xamante ni si ne mooy côté ndaw ñi ñu góorgóorluwaat ñu xoolaat bu baax a baax li ñuy bëgg xoolaat bu baax a baax fi ñuy teg suñu tànk xoolaat bu baax a baax li ñuy waxe xoolaat bu baax a baax ni ñuy jëfe xoolaat bu baax a baax ni ñuy soloo xoolaat comportement yi ndax ñi nga xamante ni si ne ñooy Baye Fall yi sëriñ bi jox leen ndigal teg ko ci seen loxo tey ji da ngay gis ñoo xamante ni si dañ leen ciy jàpp ñu ci am ay problème di ci indi seen i kilifa ay problème kon li nga xamante ni si ne sëriñ bi bañ na ko ci dëkk bi ñun tuut tànki nañ ko bañ la sëriñ bi ndax waruñoo xaar sax ba sëriñ bi di ñu tere li nga xamante ni si ne mooy jafe-jafe dëkk bi ñun ñoo war a xam li nu bëgg ñu daal di koy bañ la sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di ñaanal ñëpp tawfiq ak taysiir